Salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien Prosper Senghor la tudd ndaw la bu nekkoon université Gaston Berger ba ca Ndar dafa amoon ay gaañu ci manifestation yii fi mujj naa ñàkk bakkanam étudiants yaa ngay laaj ngir ñu indi ay leeral ca loola. APR Benno Bokk Yaakaar ca biir seen kuréel ga am nay tojantey bopp ndax ñii dañoo faral président Macky Sall ñii faral Amadou Ba ku ci mel ne Ndeye Saly Diop ak Thérèse Faye Diouf ràññeeku nañ lool ca coow loola am na ci sax ñuy quitté ay groupe WhatsApp moom président de la république dina wax ak askanu Sénégal nee na tey jii ci 19h ci mission yi moom président nee na dafa am taskatu xibaar yu mu tànnal boppam RTS Le Soleil iRadio ak Seneweb ngir ñu ñëw laaj ko mu indi ay tontu ndax dina wax ci affaire élection yam déet dañ ci xam lu ñu leer bu 19h jotee. Ngagne Demba Touré ginnaaw ba mu jugee Mali ñëw Sénégal foogoon ne jàmm rek ko ciy fekk dik dañoo dem këram fab ko denc ko yóbbu ko ci juge Mamadou Seck greffier yëpp génn banque seeni yoxo daal ne PV bi ko war a signé ngir mu jàll sax duñ ko def te bu ñu ko jàllalee dinañ paralyser système bi maanaam wàllu yoon danañ ko lompajloo. waa Touba ngi jooy ndox guddeeg bëccëg tartar yi foo ko natt weesu na fa université Cheikh Anta Diop bu Dakar bi dongo yaa ngi laaj kañ la ñuy tàmbalee jàng Sénégal dafa trop duro maa yéen a ngi posto